Pastef yu jigéen yëpp ñu ngi ni toog waaye dañ fi ñëwee tey ci intercoalition sëñ Mbacke maa ngi lay sargal ci mobilisation bu am solo bii tubaab fakal la jeune yaa ngi nii macha allah waaye sama bopp jigéen yaa ngi nii kon dañ fi ñëw tey Pastef ci biir Yewwi Askan Wi waaye Yewwi Askan Wi ànd ak la coalition Wallu Sénégal Maître Abdoulaye Wade na ca biir nekk tey ci liste waaw kon maa yeggali ci Pastef ci biir la coalition Yewwi Askan Wi ñu ànd ko ak Wallu Sénégal bi nga xam ne Maître Abdoulaye Wade xam ngeen ne mooy tête de liste bi photom nekk ci te fii ci département Mbacké moom lañ fi voté du ma ci dellusiwaat nag ndax li ci mat a leeral yëpp leeral nañ ko bañ xam ne ñun ñii di candidat Yewwi Askan Wi waa Wallu Sénégal ñooñu boot kon lay falal le président Ousmane Sonko ay député ci département bi ñu ko koy votélee ci liste bi di la liste Wallu Sénégal te Maître Abdoulaye Wade nekk ci wax nañ ko léegi waaye li may wax mooy dañu jub ay élection muy élection législative ku ne élection législative nag xam ne mooy la ñuy tànnee député yi xam ne député yooyu le yàgg nañ 5 ans yu ne ñu ñëw fii di ko laaj di waxtaan ak réew mi di waxtaan ak askan wi ñu wax ñu li leen bëgg li leen naqari ak liñ namu ci ñun waaye candidat bu ne tam xool la mu ca mën ci capacité mu def ko ca gox ba nga xam ne moom la war a teewal assemblée nationale yii élection ne dafa am enjeu bu ngeen déggee enjeu mooy fam lu ci laxasul nga xam ngeen ne Macky Sall am na lu muy rumandaat muy 3e mandat te loolu bu koy am bu fekkee sàggan nañu ba mu am majorité maanaam lépp ci député yi moom ko danañ ko may bunt pour mu lay 3e mandat te loolu bu ñu ko defee mooy rend nañ suñu bopp ginnaaw te duñu ko def li nga xam ne moom lañ war a wax mooy fii ñu taxaw majorité député yëpp nañ ko jox la coalition Wallu Sénégal ak la coalition bii nga xam ne intercoalition Wallu la ak Yewwi Askan Wi ci dëkk bii jigéen ñi mënuma wax te njëkkewuma ci ñoom jigéen ñi sonn nañu moom woyantu xale la waaye jigéen ñi li ñuy sonn góor ñee gën a sonn ndax góor bu sonnee lam bëgg yëpp matewul lu mu daan jëndee fukk di ko jëndee ñeent fukk lam daan joxe la mën a joxe te lay war a yokkuwul faawu kër gi métti faawu jigéen ñi sonn jigéen ñi yor seen njaboot bëgg liggéey nga Tuuba ku fi dëkk ku ne xam ne jigéen ju xëy fajar dem nga liggéey benn jigéen yenduwul ci kër kenn ku ne yaa ngi jàppale sa borom di taxaw sa njaboot la ñuy liggéey nag gisatuñu luñ ci liggéey ngir lépp cher ngir jafe-jafe ci dëkk bi ngir ñàkk lu ñu liggéey te lépp yorin bu bon wi nga xam ne Macky Sall yorin na ko réew mi li am njëriñ mu jaay ko tubaab bi te lay ñëw yëpp di poosam gisuñ ci dara réew mi jëriñoo wu ci moo tax ku mel ni président Ousmane Sonko jóg taxaw xeex loolu ne li nga xam ne mooy jàpp solo mooy li nga xam ne réew mi ko moom na ko réew mi jël te réewul ne tubaab bi ci biti waaye réew mi waruñu jël lépp jaay ko tubaab yi doomi Sénégal yi nekk fii duñ ci jëriñu te moom ñu moom pétrole dañ koy dégg gisuñ ci dara amuñ ci njëriñ gaz bi jaay na lépp tubaab yi ba pare jaay na lépp tubaab lu fi baax joxul ko tubaab yi te njëkkam koy jaayee gisatuñu ko léegi nag ñun gisuñu ko dunduñu ci te fii ci Sénégal ku ne xam nga njëriñ li nga xam ne yàlla jagleel na ko réewu Sénégal ci loo xam ne nit ñi war nañ cee mën a dundin boo xam ne du metti ci poche doomu aadama yi kon lii war na tax kenn ku ne jóg te xam ne mission la ci moom farata la ci moom ngir jëlee fi nguuru Macky Sall gii te njëkkee ko ci élection yi mu dëgmal 31 juillet nañ jox doole président Ousmane Sonko mii mu ànd ko nag ak coalition Yewwi Askan Wi am na nag parti yu ci ëmb ak mouvement ak coalition Wallu Sénégal ak mboolem parti yu ëmb ak mouvement yi ci liste bii nga xam ne mooy liste bi Maître Abdoulaye Wade fa am nekk ci kon loolu laa leen doon wax nañ ci taxaw ndax nag bu ñu amee coalition am majorité biir gouvernement bi dañu ci am dogal assemblée nationale dañu ci am dogal jël présidence bi te loolu war a mën a nekk la xañ ko ba du laajaat 3e mandat bi nga xam ne daganul ci moom 2024 ñu dàq ko jël réew mi delluwaat ko ci loxo yi ko war a yor ñu yor ko ñëpp dund ci kenn dootul jàmm kenn nag Macky Sall ñëpp ay jàmm la réew mi ci boppam ci li ñu moom dañoo mel ne ay doxandéem ci biir réew mi te loolu nga xam ne loolu dañ leen doon wax di rafetlu
bii mobilisation sëñ Mbacke félicitation waaye nag patriote nii la ci deret ji la kenn mënuñoo jënd ndax amuñu njëg Sénégal ñu ñor réew mi ñoo ko bokk suñuy maam defoon ko bu yàqoo ñun la yàqul suñu njaboot kon nañu ànd defal ko te ci nii lañ koy defaree kon farata la ñu ngi leen di sant di leen gërëm muy góor jigéen mag ak ndaw macha allah jërë ngeen jëf